Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi géwél bi ñuy wax Salla Bigué te mu nekk ca DTV finalement mu jóge fa nekk ca beneen télé moom moomee di Salla Bigué ñu gis ko rek muy def ab vidéo di wax daal naan kii di président Ousmane Sonko moom daal dafa war a am rek ab géwél dafa war a am géwél bu koy dar comme ni ko Senghor dafa woon waaye ni ko Abdou Diouf dafa woon waaye ni ko Abdoulaye Wade defee woon comme Macky Sall léegi nag ñu bari ci Sénégal yi daal dinañuy mer lool ca kàddu yooyu rek nga xam ne kii di Salla Bigué yëkkati na ko vidéo boobu ñu bari ñu ngi koy partagé di naqar wax jooju nga xam ne wax na ko ndax askan bi jamono yi daal ñoom li ñu rek bëgg mooy système bi nga xam ne nekk na fi mooy wàllum géwal ak wàllum kumba am nday ak kumba am nday wàllum tour de famille comme ni ñu bëgg a jàppee Sénégal ñu xam leen ñu bari ci askan bi ne lii daal du tour de famille waaye république la boo xam ne rek ñëpp a ko bokk kon wàllum géwal moomu ñuy wax ba loolu rek moo tardeel Sénégal ndax bu ñu xoolee rek nee na Yandé Codou moom moo doon topp Senghor daal dinay leeral tamit géwalub Abdoulaye Wade leeral nag géwalub Abdou Diouf daal dinay leeral géwalub Macky Sall ñun xëy na nag ñu bari ci Sénégal yi fàtte nañ géwal yi ñooñu waaye kii Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne mooy Macky Sall moom seeni géwal ba léegi fàtte wuñ ko ndax géwal yi rek bu ñu xoolee du ñëpp sax waaye am na ci ñoo xam ne ñoom ñooñu dañoo waru seen askan beneen bi ci topp mooy ñoom ñooñu tamit dañoo jël alalu askan bi ndax bu ñu ko xoolee rek kii di Macky Sall kon ab géwalam ñu bari xamoon nañ ko fi muy Farba Ngom moom nekkul woon dara lu dul géwal dong ci Macky Sall ci jamono yi yëpp ñu génn daal moom nga xam ne moom Farba Ngom Macky Sall jaral na ko lu nekk microcentral rek la doon yëkkati bu ñëpp toogee tey jii géwal boobu noonu moom moo dem ba nekk ab milliardaire fii ci Sénégal géwal boobu tey moom moo dem ba nekk ab député ci réew mi géwal boobu tey jii nii moo jël alalu askan bi di ci xeex ak askan bi tey xam ngeen ne kii Abdoulaye Mbaye Pekh géwal la woon daan ànd ak Abdoulaye Wade daanu mu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy kii di président Macky Sall moom moomee di Abdoulaye Mbaye Pekh gis nga kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati ba lii ñii di njabootam sax am déception ci kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati ndax saa su ne rek bu waxee wax toj ndax jamono ci ginnaaw rek gis nañ ko fi mu génn lam doon wax mooy troisième mandat di yuuxu naan Macky Sall day am troisième mandat ci géwal képp kon xam ngeen ne kooku yamul place géwal beneen bi ci topp mooy Xaadim Samb doon ab géwal rek doon reporter lamb ñu ko doon gis ci télévision bii di RTS mu dem ba jóge fa moom it nekk député ñu gis ko jamono yi moom it daal muy wax ay wax yu doy waar di ko jëmale rek ci ki nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple bi lam leen Xaadim Samb gis nañ ko mu yëkkati ay kàddu di wax ne chef de l'état dafa war a rey chef de l'état dafa war a ci chef de l'état dafa war di jàpp ci ab géwal di dem ba yëkkati kàddu yooyu kon tey jii nii buñ ne Ousmane Sonko dafa war a am géwal ndax Ousmane Sonko tey bu amoon géwal du dem ba waroo askan bi moom géwal boobu noonu kon daal askan bi ne nañu la woon na lii du amati ci réew mi ay géwalu ju dëkk géwalu ndey géwalu baay ay gawlo ku ma am ndey ku ma amul ndey bii ni ndey di ke sàmba loolu dutuñu ko nangu benn yoon muy am Sénégal kon daal Salla Bigué sa kàddu yooyu nga wax ñu baree bare ci askan bi rek naqaru lañ ko bu baax a baax dina naan la woon na Ousmane Sonko mi ngay wax naa géwal la war a am ndax ñun bëgg nañoo egg ci moom waaye ci ab géwalam lañ bëgg a jaar mënuñoo jaar ci moom kon dafa war a am géwal te Ousmane Sonko ñi ko topp rek li ko neex dong daal moom rek lañ koy wax kon loolee ba tey amul ndax Ousmane Sonko ñi ko topp ni ñëpp ay nit lañ yu engagé wu waaye ay nit lañ yu bëgg seen réew yu ay nit lañ yoo xam ne ñu ci baree bare ñii ay borom alal lañ ñeneen ci des ay borom bopp lañ ñi ay borom diplôme lañ léegi ñooñu ñëpp ñoo war Ousmane Sonko kon tey ba nga ne Ousmane Sonko ñi ko war ñëpp rek ñooñe dañu koy wax lu ko neex kese kon yow réere nga mbir bu baax a baax bu fekkee ne dangaa nag bëgg doon géwal ci Ousmane Sonko xam ngeen ne système boobu fa nekkoon jeex na tàkk comme na ko Serigne Modou Kara waxee woon Macky Sall daal système bi ci yow lay yem Macky Sall système bi ci yow la yem mu neex ko mu naqari ko Macky Sall système bi ci moom la yem képp ko ànd ak moom nag bay boo la nga yoroon boo ko mënee rawale nga rawale ko waaye nit li fi ñu jëm moom dootatul kumba am ndey ak kumba amul ndey dikkee def ko affaire de tour de famille loolu Sénégalais yi dootuñu ko nangu kon Salla Bigué xoolaatal sa wax bu baax a baax jaa ngeen jëf